nu ñu mun a génnee juróom-ñetti milliards ci dëkk boo xam ne nee ñu dëkk bi daanu na mu ngi ci suuf waaye tàmmal nañu façon yu demee noonu moom Ousmane Sonko parce que nag jàpp naa ne boo déggee kàddu yi mu wax jëme ci wàllu élection nee na dafay woote ndaje pour ñu dajale xaalis pour seen élection dem ci ay élection moo tax Ousmane Sonko woo sénégalais yi pour ñu dajaleel ko xaalis pour dem élection moonte waa Touba lu ëpp 20 junni doomu aadama génn nañu ci seeni kër di toltolaat foofu ca Touba moonte Touba def nañu lu nekk ci wàllu projet chimérique boobu mais Ousmane Sonko lancé woo cagnotte pour dimbali waa Touba Ousmane Sonko waa Kaolack nekk nañu fi ci jafe-jafe Ousmane Sonko lancé woo cagnotte pour dimbali waa Kaolack waa Touba bi ñu nekkee ci jafe-jafe plan Orsec sax déclenché wu leen ko Serigne Mountakha Bachir moom moo génne 200 millions teg ci taabal ji pour dimbali waa Touba moment boobu ana gouvernement moment boobu ani plan Orsec moment boobu yow Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne yéem ñoom nga àndal ana xaalis bu ngeen teg ci taabal bi pour dimbali waa Touba gis nga bu leen nax nit ñi bu leen fontoo nit ñi. Mbuur ñaata nit ñoo fa ñàkk seen bakkan ci wàllu mbëkk mi est-ce que dafa tax yow Ousmane Sonko nga woote ngir ñu def fundraising defuloo ko mais élection moo la intéressé ça veut dire tout simplement li ñu doon xeex ci wàllu politique politicienne ci jikkoy politicien yow Ousmane Sonko c'est exactement ce que tu es en train de faire c'est dommage parce que dégg naa la kiy dajale caution wu ñiy dem ci élection nga ne ko yow yaa war a joxe lu gën a bari moom mi nekk caisse de dépôt et de consignation moom moo war a joxe nga ne directeur généraux yi ngeen jox ay poste ñoom dañu war a ñëw cotiser 1 million maire yi dañu war a cotiser maire bu amul salaire u 300 000 fu muy jëlee 1 million bu mu cotiser xanaa yéen a ngi leen di sàccloo encore ana jubal ana jubbanti Ousmane Sonko sénégalais yi sax ay nawle lañ il faut nous respecter au moins ce qui est clair c'est que bu fekkee ne tey jii yow Ousmane Sonko au lieu nga wax ñu sur l'essentiel au lieu nga wax ñu li sénégalais yi di xaar ci yow tey jii nit ñi jaaxle nañu réew mi metti na tolof yi tey jii la gën a bari tey la sénégalais yi gën a jaaxle tey jii la étudiants yi génn ci mbedd mi doon laajte seen bourse mënuñoo jot seen xaalis les urgences sont ailleurs tey jii Sénégal yëpp xam nañ ne bu ñu moytuwul ci grève générale lañ jëm ci réew mi parce que syndicat yëpp ñu ngi yëkkati seen kàddu di waxante ak gouvernement bi pour ñu sàmmonteeg la ñu waxante woon ak ñoom yaa ngi leen di jéem a dalal waaye na nga ko defee toujours maladresse tax na ba syndicat yi braqué wu dégluwuñu la nga leen di wax étudiants yi seeni bourse ñu ngi koy xaar boobaak léegi yërmande Ousmane Sonko foo ko teg Ousmane Sonko fan nga def yërmande xoolal bourse de sécurité familiale yi am ay nit yoo xam ne dañ leen doon jox 5 junni ñu ciy jot 2 weer yu nekk ngir di ko dunde ba ngeen jotee réew mi ak léegi da ngeen ko dakkal joxewu leen bourse de sécurité familiale yooyu mu toll ci 400 000 njaboot jàpp 500 000 njaboot yoo xam ne ba ngeen jotee réew mi ak léegi bourse de sécurité yooyu mënuñu ci jot pourtant dañ doon dimbali ko xaalis boobu je crois que yow Ousmane Sonko war nga xoolaat sa copie yow Ousmane Sonko li taxoon nit ñi bàyyi la xel ba jox leen réew mi nga jiital Diomaye nit ñi fal ko jox ko à la magistrature suprême ñu fal ko ak 54%. Les Sénégalais méritent plus que ça dégg naa la ngay wax ci waxu FMI nga ne démb recevoir nga waa FMI c'est bien mais ce que tu as oublié de dire aux Sénégalais c'est que yow Ousmane Sonko bi nga dajee ak waa FMI li nga waxante ak waa FMI mooy ne FMI laaj nañ la ne yow ni nga nekkee chef de gouvernement ak sa ministre boobu nga toogaloon muy ministre des finances ak ministre de l'économie te mu sant Sarr li leen FMI wax dafa leer mooy ne
lu jëm ci wàllu dépense yi il faut ñu xoolaat ko lu jëm ci dajale xaalis maanaam ressources yi il faut mu gën a jóg waaye FMI wax na leen ne il faut subvention yi ñu daal di seet nu ñu ko roccee ci wàllu secteur énergétique mooy ne woyafal day yokk mooy ne certainement diesel bi day yokk essence bi day yokk loolu Ousmane Sonko waroon nga ko wax sénégalais yi bi nga jëlee sa kàddu tey jàkkaarloo ak ñoom mais leneen li nga xam ne yaa ngi koy wax naan wéy ci wàllu chiffres yi oui parlons des chiffres communiqué bi nga xam ne FMI génne na ko tey ji yow Ousmane Sonko da nga waxoon ne déficit budgétaire bi demoon na ba ni nga ne yegg na 7,5% du PIB loolu nga waxoon ñu ne déficit budgétaire bi yegg na 7,5% du PIB ñoom waa FMI loolu la ñu wax te dañ ne déficit budgétaire bi 7,5% du PIB fa la nekk jamono ji moom la ñu estimé woon waaye bu ñu indiwul ay jubbanti dana romb loolu li nga waxul Sénégalais yi mooy seen cuune yéen seen tële yéen seen ñàkk xam-xam yéen ñi yore réew mi moo tax bu ngeen indiwul ay mesures ngir jubbanti ànd ak waa FMI déficit budgétaire boobu dana yegg lu ëpp 10 maanaam la ngeen doon ruumandaat la ngeen doon wax tekki wut ne dafay nekk ci ay chiffres yu ñu falsifié déedéet waaye dafa aaju ci seen tële yéen am na ci yeneen yoo xam ne nag ci biir communiqué bi FMI wax na ci mu di ay dette yu ñu contracté ak ay banques locales justement ci dette yooyu ñu contracté ak ay banques locales ak ay dette de l'extérieur man bi ci gën a attirer sama attention mooy dette yi au niveau des banques locales xam nga ñun ñi yor ay société par exemple booy demee di leb banque booy indi garantie ki nga xam ne mooy dox sa diggante ak banque bi ak li ngay garantie mooy sa notaire da ngay dem ci notaire bi moom mooy xaatim garantie bi pour wax ne kat lii garantie nga ci lii la attan mënoo cee teg leneen mais ce qu'il faut comprendre c'est que quand c'est l'État du Sénégal qui liggéey ci wàllu garantie souveraine de l'État du Sénégal il faut sénégalais yi xam ne loolu Cour suprême la Cour suprême mooy liggéey ci garantie souveraine bu fekkee ne état dafay leb garantie bi garantie état Cour suprême moo ciy liggéey loolu waa FMI wax nañu ci dette yooyu au niveau local il serait intéressant de nous dire lan mooy taxawaayu Cour suprême ci leb yooyu nga xam ne leb nañ ko au niveau des banques locales c'est une question buñ ci mënee am leeral ce serait extraordinaire parce que les Sénégalais ont besoin de savoir par rapport à la reddition des comptes il faut que ñu arrêté di ñu wax naan nu ñi fi nekkoon def nañ fi musiba def nañ fi njaaxum lekk nañu xaalis ku lekk xaalis na ko yoon jàpp ñu ne ko ràpp ci kaso bi très simple am na nag foo xam ne Ousmane Sonko ànd naa fa ak yow oui dégg naa ci seen biir kuréel gi seen biir parti bi ñuy wax ne dañuy taxawal la haute cour de justice bienvenue je suis tout à fait en phase avec vous parce que cette cour de justice dafa am importance cette cour de justice dina jariñ et man dama ànd ci ñu taxawal haute cour de justice ci réew mi pour képp koo xam ne lekk nga alalu réew mi nga daal di koy goqi nga génne ko muy sàcc bu yàgg ak sàcc bu bees parce que sàcc yu bees yi nag bari na musiba yu bees yi it bari na scandale yu bees yi bari na nëppal gi bari na kon jubbanti gi dafa war a tàmbali jubbanti gi day tàmbali ci élection yi ñu jëm mais avec une majorité pour l'opposition sénégalaise une majorité pour la coalition Sàmm Sa Kàddu bu ñu amee majorité à l'Assemblée nationale képp ku lekk ci alalu réew mi képp ku laal ci alalu réew mi di nga ko goqi teg ko ci table bi parce que justice dana def liggéeyam dana nu permettre lépp loo xam ne ay rapport la parce que comment nañu ko commencé ci rapportu inspection générale d'État bi nga xam ne moom Diomaye Faye déclassifié wul rapport yi ba léegi parce que am nañu nekk ci ñoom ñoo xam ne rapport yooyu daf leen épinglé
et puis il faut ñu bañ a jaay nit ñi yeewu. dafa am benn nouvelle forme de transhumance boo xam ne Ousmane Sonko ak waa PASTEF dañ ko tàmbali alors que dañu waxoon ne rupture la ñuy def. Où est la rupture? bi nga gisee tey jii ay kilifa yu nekkoon ci nguur ga woon ñëw taxaw ne dañuy soutenir la coalition bi PASTEF di demee élection. Pourquoi? Parce que bari na ci ñoom ñoo xam ne dañ leen génneel seen ay dossier tegal leen ci table bi ne leen soutenir réew mi bu ngeen ñu soutenirul danañu ànd ak yéen danañ leen yóbbu fa mbaxane doone benn parce que pôle financier bi taxaw na parce que haute cour de justice à la kulli àll ñun opposition bi dañ koy taxawal bu ñu demee assemblée nationale. kon il faut qu'on arrête cette forme de transhumance. Il faut qu'on applique la rupture bi nga xam ne moom la ñu dig Sénégalais. am na ci yeneen ak yeneen ñoo xam ne ba tey ci biir responsable politique yi ci fan yu néew di ngeen déggaat ñeneen ñu taxaw ne ñoom dem nañu soutenir PASTEF. Pourquoi? Parce que dañuy wut fu ñu làqoo comme déjà am na ñoo xam ne làqu nañu te kenn waxatul seen wax léegi de am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi waajaat dem fekki PASTEF jaarale ko ci élection législative yi naan dañuy soutenir la liste de PASTEF. Sénégalais yi loolu la ñu suur Sénégalais yi loolu la ñu pare Sénégalais yi loolu la ñu bëggatul moo tax gàcce la Sénégalais yi am keroog bi ngeen taxawee jam ñaajo ne da ngeen ñuy présenter le programme le plan de transformation bi ngeen duppee Sénégal 2050 Sénégal 2050 Sénégal 2050 wax naa ko waxati ko. Sénégal 2050 bi ngeen ñu proposé bi ngeen wax Sénégal yi dégg ko du lenn lu mooy PSE bu Macky Sall ay niti PSE ñoo ko présenté approche PSE ngeen ci développé ay document wu PSE ngeen ci dugal tey jii am na ci benn tweet boo xam ne def naa ko ci synthèse boobu ci document de synthèse bi à la page 19 demal ngeen xool ko index bi dañ ci def horizon 2035 horizon 2035 ku nekk xam na ne moo nekkoon ci wàllu PSE document yi nga xam ne moom la ñu copier coller ba ci document yooyu lépp 2035 la ñu ci bind muy wane télé muy wane lambaatu les Sénégalais méritent beaucoup plus que ça et aujourd'hui su ma déggee ñuy wax ci wàllu naka la ñuy joxe xale yi liggéey nooy joxe xale yi liggéey di projeter am 700 000 emplois alors que sur le marché de l'emploi chaque année tu as entre 250 000 et 300 000 demandeurs d'emploi ay jeunes yuy ñëw di wut liggéey ngir teral seen njaboot ñooñu tey jii am nañu mbetteel parce que plan bi ñu leen proposé plan boobu jëlul en compte ñoom seen ay problème jëlul en compte seen ëllëg jëlul en compte seen avenir moo tax may wax ne plan boo koy defal réew da nga koy defal ñi ko soxla da ngay ànd def ko ak ñi ko soxla parce que sénégalais yi tey jii li leen yitteel mooy lekk ak naan sénégalais yi tey jii li leen yitteel mooy courant bu yomb sénégalais yi tey jii li leen yitteel mooy amul dëkkuwaay et tey jii loolu nekk na doom bu góor ci réew mi les sénégalais sont fatigués parce que xamuñu fu ñu jëm fatigués parce que plan bi ñu leen wax nee nañu 2025 lay commencé mais diggante tey ak 2025 góorgóorlu yi nu ñuy def diggante tey ak 2025 comment les Sénégalais vont se débrouiller pour vivre avec cette situation économique morose bi nga xam ne moo nekk ci réew mi nit ñi jaaxle nañu ku nekk la nga mënoon mënatoo Sénégalais yi Ousmane Sonko amel nga leen àq parce que dañu amoon ci yow yaakaar amoon yaakaar ci équipe bi nga taxawaloon malheureusement tey jii on s'est rendu compte que c'est une supercherie on s'est rendu compte que programme bi nga doon wax nit ñi projet bi nga doon jaay sénégalais yi yaa ngi continuer di ko wax di gën a nax sénégalais yi ce projet n'a jamais existé en vérité ce projet n'a jamais existé c'est pourquoi nga dem jëndi wuti projet ci cabinet performance ak Victor Ndiaye mu ñëw présenté ko sénégalais yi la mu présenté ñëpp dégg nañu ko du projet bu jëm ci mécanicien yi du projet bu jëm ci maçon yi du projet bu jëm
ci marchand ambulant yi du projet bu jëm ci borom kër góorgóorlu yu jaaxle yi du projet bu jëm ci père de famille yi nga xam ne xamuñu tey nu ñuy def pour inscrire seen doom ci école yi mais projet la boo xam ne ay borom karawaat ñoo dajaloo ci ab bureau bind seen projet ci yàkkamti bind seen projet ci parax-parax bind seen projet ngir tuur lëndëm askan wi moonte juróom-ñetti fukki jeune ak juróom benn dee nañu ndax dañu leen waxoon défendre leen projet boobu pourtant projet boobu amul. C'est pourquoi booy wax waxu haute cour de justice, oui, la haute cour de justice elle est importante parce que cette haute cour de justice aura fort à faire dana am liggéey bu bari boo xam ne danañ ko teg ci ndoddam tey jii coowal ONAS coowal ASER leerul et puis nag ñu am ay kilifa yu xamadi ba jël seeni kaddu taxaw ci askan wi jàkkaarloog ñoom naan leen ku lekk xaalis bi yaa tey ci ñoo xam ne da ngeen daan tëb di fëgg seen dënn naan alalu réew mi dañ koy saax-saaxee tey jii ngeen taxaw di ñu wax naan ku lekk xaalisu réew mi ku ci lekk milliards yaa tey ah non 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 ça ne passera pas parce que l'opposition prendra ses responsabilités et on fera face nous la coalition sàmm askan wi sàmm sa kaddu sàmm sa kaddu dana sàmmale askan wi sàmm sa kaddu du yem ci sàmm kaddu yi rek sàmm sa kaddu dana sàmm poosu askan wi sàmm sa kaddu dana sàmm askan wi et loolu ni ñu koy defee mooy le 17 novembre incha allah askan wi jox la majorité à l'opposition jox la majorité à sàmm sa kaddu au niveau de l'Assemblée nationale ñu mën a taxawal suñu gouvernement jubbanti li nga xam ne dëngal ngeen ko ci diir bu gàtt bi fi nekk. Alors Ousmane Sonko comme je vous avais promis boo génnee pour nax Sénégalais yi bu dee 5 heures du matin danaa génn 6 heures du matin pour yee Sénégalais na nga ko xamee noonu sache que ce pays du ñu bàyyi benn daggkatu juuti di ko nërmeel du ñu bàyyi kenn koo xam ne day lambaatu bëgg nërmeel réew mi on ne le fera pas. Ousmane Sonko tu nous auras sur le chemin tu nous auras sur ton chemin on va te barrer la route parce que nag lu mu la jaral pour nga yàq réew mi yàq ko ci ay wax lu dul dëgg yàq ko ci ay digee yàq ko ci jikko yi yàq ko ci kaddu yi yàq ko ci engagement wu nit ñi parce que tey jii bari na ci ñoo xam ne am nañu gàcce am nañu mbetteel. Rassurez-vous vous allez trouver le bloc générationnel sur votre chemin muy man Bougane muy Anta Babacar muy Pape Djibril muy Thierno Bocoum muy suñu tête de liste Barthélémy Diaz muy mag ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak ñun di ñu gunge muy Déthié Fall muy waa PUR Cheikh Tidiane Youm ñëpp taxaw nañu fas yéene jàkkaarloo ak yéen ci élection yi ñu jëm. kon mbokk yi di leen jox rendez-vous vendredi ci conférence de presse boo xam ne la coalition sàmm sa kaddu dinañ ko amal. coalition sàmm sa kaddu day sàmm jikko yi sàmm këru diine yi parce que këru diine yi ñu bëgg nekk di doya dal di leen bëgg toroxal jaale ko ci ay décisions yoo xam ne ku mel ni ay sagaru nit yu mel ni Omar Diagne moomee moo tax ñu bëgg jubbanti loolu fexe ba diggante article 22 ba 24 ci biir constitution bi ñu gën a dooleel këru diine yi et incha allahu rabbi on le fera. Ces travailleurs des collectivités locales les syndicats ñu ngi leen di inviter on vous invite à former un bloc et à redresser cette trajectoire bi nga xam ne Sénégal jël na ko parce que nag li wóor mooy bari na ci loo xam ne war nañ ko jubbanti ci réew mi incha allahu rabbi on y reviendra on aura le temps d'entrer dans les détails du communiqué bi FMI génne aujourd'hui parce que nag FMI ña ko doon xarab démb tey jii ñoo bëgg nekk avocat wa et FMI li mu wax leer na lire leen communiqué bi FMI dëggalul lenni fen FMI dëggalul lenni njuuj njaaj FMI li mu wax lu leer la liggéey bi IGF def Cour des comptes daf ko war a valider waaye fii ak booba réew mi yoon bi mu jël du yoon bu baax te bu ñu ko jubbantiwul yëf yi dana gën a metti déficit bi ñu doon xaar ci 7,5 FMI nee na bu ñu indiwul ay correction dana gën a dem gën a soox gën a sore kon
li koy jubbanti ci ñun la les Sénégalais lii taxaat réew mi tegu ci yoon bi ñu bëgg ngir ñu taxawalaat économie ngir nit ñi mën a am lu ñu def ci seen poche ngir ki yor atelier wam mën a am lu mu yore njabootam loolu ci ñun la chers compatriotes ñii fi nekk di ay cuune nañu leen fi jële ñii fi nekk di lambaatu nañu leen fi jële ñii fi nekk te amaluñu njariñ réew mi privilège yi fi nekk lañu nekk di lekkal seen bopp et leneen loo xam ne FMI wax na ko FMI nee na dépense yi ñu jëm faaw ñu xoolaat ko mais mbokk yi ci dépense yooyu ma leen di leeral ne nguuru Pastef bii fi nekk salaire yi ñoom yokk nañ ci 2 milliards yoo xam ne yokku na ci salaire yi te 2 milliards yooyu ñu yokk ci salaire yi seeni nit la ñu jël dugal leen ci biir nguur gi kon loolu dama ko doon leeral am na ci yeneen yoo xam ne nag war naa ci ñëw parce que pression bi nga xam ne ñu ngi koy def liggéeykat yi pression bi nga xam ne ñu ngi koy def les chefs d'entreprise pression bi nga xam ne tey jii douane mu ngi koy def les nu ngi koy waxeeti les transitaires di ko def ñeneen ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu jënd ak jaay ca bitim réew tey dugal ay mbir fii ci réew mi pression boobu ñuy def il faut qu'on l'arrête parce que réew kenn du ko yore addu kalpe réew doo toog ne dama am déficitu 100 milliards damay woo nit ñi pour addu kalpe leen jël seen xaalis fëgg seen waxande lu fa nekk ma jël ko c'est du grand banditisme qui est en train de se produire loolu ñi yor entreprise ci réew mi xam nañ ko ñi yor ay société ci réew mi xam nañ ko parce que daggkatu juuti yi amuñu beneen pexe jàpp nañ ne suñu poos ñun la ñu war a yëlëb jàpp nañ ne yéen askan wi dañu war a yokk njëg yi wax naa leen ko ndox mi danañ ko yokk courant bi danañ ko yokk ceeb bi danañ ko yokk diwliñ bi danañ ko yokk carburant bi danañ ko yokk laata ñuy foq suñuy poos nañu leen fi jëlee incha allah le 17 novembre yal na yàlla def jàmm ci Sénégal yal na yàlla taxawu Sénégal yal na yàlla dooleel leen jërë ngeen jëf yal na yàlla kattanal Sénégal merci